comme niñ ko waxee sànq rek sëy yi lépp mu ngi nekk ci yombal gi rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñëw na fekk ka ci mbooloo ne ko sanga bi may naa la sama bopp loolu moom rek ka am ci mbindeef yi waaye yonent bi daa di sëgg waxul dara kon loolu day wan ne macha allah soxna si yàgg taxaw nabi sëgg rek yonent bi sëgg rek mujj gi soxna si toog xam ne nabi gàntal na ko ci teggin jékki-jékki rek benn saaba ni bërit ne yaa rasulullaay takkal ma ka may naa la sam bopp ak takkal ma ka bokkul ndax lee yonent bi du si joxe dara waaye ak takka moom can day am moo tax saaba ba jug ne yonent bi takkal ma ka yonent bi ne ka loo am mu ne ka xaaral ma ñëw mu daw kër ga ñëwaat ne ka aw ma dara yonent bi ne ka jaaro xaalis sax amoo ko jaaro bu weñ sax mu ne ko déedéet waa ji mel ni ku découragé di dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oowaat ko ne ko loo ban ci alxuraan mu ne ko mën naa saar sangam mu ni jàngal ka nangami aaya looloy can li kon loolu lépp day wane ni macha allah jigéen kenn du ko jël te doo ko can moo tax alxuraan ni fan ki xoohunna bi izni ahlihinna waaye wa aatuhunna ujurahunna ci sootu nisaa jigéen balaa kaa takk da ngay am ndigalu ay kilifaam waaye cen day am loolu tamit ñu bàyyi ci xel li tax nag lii am solo ci communauté Layène muy loo xamante ni war nañ ci bàyyi xel maa ngi dégg fan yi Alaaji Seydina Issa Laye Diop di wax am na benn xew-xew ci Europe gi xaw ma Serbie la wax ñoom ñu ngi doon def mariage collectif te duñu ay jullit pour wax la ni kon loolu am na solo waaye daal fan yële Serigne Cheikh Mbacké Laye daf ma laaj noo déggee xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil gurrabai ma'ahu mu ni ma xadis boobu yonent bi ne l'islam ci tumuranke la tàmbalee te ci tumuranke lay jeex ma ne ko daal li ma ciy dégg mooy l'islam ba muy door metti woon na yombul rey nañ ci ay nit yonent bi génne nañ ko ci màkk ay guerre xew na ci ba keroog fatxu màkk muy am ndam lu rëy loolu ngeen di dégg isa jaa nasrullahi wal fatxu léegi nag mujjët gi mu ni day tumuranke ni muy tumuranke mooy da ngay gis kuy ootewoo ak jullit waaye su jëfee rek nga xam ni sore naag li lislaam jàngale te yaakaar naa ni ci foofu la nu ne waaye nag nabi ne fa tuubaa texe ñeel na jamono jooju nga xamante ni macha allah def fa lu baax wax fa lu baax yombul gànn góorgóorlu Souleymane góorgóorlu alaaji buuna góorgóorlu tafa góorgóorlu alaaji góorgóorlu maam ñi ñëpp góorgóorlu ba ñu nekk ay modèle ci société bi ñooñu la yonente bi ne ñooñu day dinañu taxe kon loolu laa bëggoon fàttali nit ñi rek di leen wax ni maa ngi toog ak pour wax leen ni ziyaara bi importance bi moom ci communauté Layène mbooleem fu Layène ne ci àddina bi ba ci diaspora bi ba ci biir réew mi la nga xamante ne war noona leen ak seen xalifa macha allah dañu koy def jaam yàlla bii toog sama wet mu ngi jóge ba Casamance ndax Serigne Ablaye toj na àll ba ca kaña boo bala ka fa fekk ca at ma 90 bali Casamance ya pour wax la ni Serigne Ablaye fekk na booba Baye Laye daana wax ni toob ba dina ko yéege mool ba dina ko joowe kii mbokku Layène la boo xamante ni Casamance la jóge kon lii papa lu am solo la Layène yi xam ne képp koo xamante ni da nga bokk ci yëf yi war nga xam ni sunu jugee ni dañuy ziyaari sa xalifa war ngaa fexe sa alal dugg ci ndax ci jaamu yàlla la Serigne Ablaye daana wax ni li ma gën a neex su daan defal
xamal nit ñi martabay ziyaar ak ngëneeli ziyaar bokk na ci la ma ca gën a neex ginnaaw ba mu waxee aw fas ku ko yeew gubal ko da daan wax ni am na xeeti bàkkaar yoo xamante ni am na loo xamante ni du tax yàlla jéggal la ko julli gu bëri du tax yàlla jéggal la ko koor gu bëri du tax yàlla jéggal la ko jàng alxuraan bu bëri du tax yàlla jéggal la ko sa njablaay nee na lii tax yàlla jéggal la yenn xeetu bàkkaar yi mooy nga siyaari nitu yàlla te yaakaar naa ni nag alaaji nitu yàlla mënul weesu alaaji Seydina Issa koo xamante ni yaa toogal yaa rasulullahi ci kaw suuf kon Tafa yaakaar naa ni kii su jógee ba Casamance di indi sas wi nu ko sas ndax ñu terele ka sunu xalifa lii dafa rëy ci man moo tax ma ni fekk na ñu tas sax ma ñaan xale yi ne leen nan ma ko jëlal moom it àddina xam ni laayeen yi xam ni su dee jaam yàlla bii moo jóge fii ba Casamance pour indi li muy barkeeloo ak daayira ak laayeen yi nekk Casamance lu nuy barkeeloo ci xalifa bi yaa rasulullah muy loo xamante ni at ba at rek la laayeen am occasion dajale alal pour siyaare ko sa xalifa kon nag ñu ngi koy sant di ko ñaanal ndax nag waa kaña boo dey muy waa Casamance Serigne Ablaye ku leen fonkoon la ku leen bàyyi woon xel la ñi fi toog ñëpp mën nañ ma seede alaaji buuna ndax su appel daan jot ba cérémonie officielle bi jot ba sëñ Ablaye war a doxal la gënoon fës ca cérémonie officielle ba mooy hymne national yi ak jekki-jekki may ay minute daayira kaña boobi ñu jël micro yi sikkar seen façon sikkar yu neex yooya nga xamante ni tant bépp ànd ba tey bàyyi wonu ko kon nag sunu bàyyee jóge fii ba Casamance ñëw ba Dakar fii ci Cambérène di indi seen sas ndax ziar bii ñu dëgmal la set kon nag rafet na Souleymane mii toog mooy trésorier bi ànd ak ka topp ca moom di alaaji Buna waaye gànn mi nga xamante ni day jàmbaar lool moom nga xam wëllëre la ci jàmm ju tedd ji mu bàyyi lépp mu ne ko dama bëgg nga ànd ak man mu ne ko monte sax man fa laa jëm ma ànd ak yow dem versel waa Casamance kon nag alaaji Tafa lii rafet na moo taxoon ma ne naa jël lii rek ci teewaayu alaaji Seydina Issa Laye Diop nga xamante ne tey ku ko xool xel dem ci groupement central xel dem ci Jàmmalaay FM kon nag yaakaar naa ni yàlla na yàlla fay la ma jox ko kàddu gi mu oote ñu xam ni Baay Laay wooteem oote bu universel la aaji boo da yallaahi ya masar insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum Baay Laay du ci lébu rek la ko yàlla yónni du ci pël rek la ko yàlla yónni du ci olof rek du ci njàmbur rek du ci déedéet Baay Laay daal ila kaafatil xalqi moo tax ba muy wax dafa ni aaji boo waawul jamaa daal di dugg lan uyu leen yéen ñëpp lan ooteeb yàlla bi kon nag yaakaar naa ni lii am na solo ñu xam ni Baay Laay li tax mu sant caw jël santam sànni ne na sant laahi li rekk ka waraloon ndax ay jullit xeebante amu fa gënante amu fa ki la gën daal mooy ki la gën a ragal yàlla jullit nee naa alaaji Seena man nanguwuma kenn di ma gëne ci askan nanguwuma kenn di ma gëne ci am nanguwuma kenn di ma gëne ci taar ak ci yooyu fi may nangoo nit gën ma mooy li ma sama diine sant mooy inna akramakum indallahi atqaakum ku la gën a ragal yàlla rek moo la gën kon nag moo tax jërëjëf Seydina Limaamu moom mi nu wàccee ba nga xamante ni lii nu dëgmal muy laayeen koo fi nuyu mu ne la laay Mamadou Mokhtar li muy bañ mooy ñu xeebante ci ay sant wala ci askan moo tax fii amul tëgg amul géwél amul géer amul nangam képp koo xamante ni bëggante ngeen te ngeen di ay julli rek dañuy dëggalante diggante yooyu kon sunu mbokk mi jóge Casamance ma jox ko mu wax ci ziar bi ci seen kàllaama pour mbokk ñëpp xam ne ñëw na ba Cambérène indi wàllaam waa kaña moo seetaan ka ñëpp seetaan ka ndax xale yi ñu ngi koy duggal ci internet ci plateforme yi ñu am yëpp ci waa Ahlou Laye kon nag bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu njomne e jaabu ka sanken ni ka sanken kata ku joola balamuk mani jawla e assiste
réunion yanu manje yati ka préparé ziara yanu manje c'est pour le 7 décembre bare dorutu i janjam wo fu suumantate Baye Ablaye Thiaw Laye Baye Ablaye Thiaw Laye ku noken Kañobo ku noken Casamance je crois en 1975 nankurim mi bo Casamance ku jaja ku tok wano sa wanu wañe si nukuno na spansi kajen ba cinte bu pambu kajen wano san pan les jak wano san wañe rek les jak mais baraka bati Limamou Laye Baye Ablaye Thiaw Laye nana jami kuna fana ko senon doya cilia nane doya cilia amtukan wano sanji wañe dere Casamance dere Kañobo nane wano sanji wañe rek emtene kan man kanto barke boobu léegi bu ñuy bey muy du picc nag yi nga xam ne day taxawaalu ci kii bi bukki yi di ko faagaagal loolu yëpp ñaanu Baye Ablaye tax na loolu yëpp amul moo tax vraiment kontaan naa trop ñun de lépp loo xam ne wax naa ko ma ne ñun de waa Casamance Laayeen la ñu wuyoo ñun waa Casamance surtout waa Kañobo ñun Laayeen la ñu wuyoo lépp loo xam ne Laayeen woote na ñun ci la ñuy wuyoo moo tax maa ngi lay nuyu di la sant di sant ñu fi nekk yëpp dinañ ñaanal ziyaare bu ñuy dégmal le 7 yal na ko yàlla sotti ndox mu seddu guy macha allah bismillah